الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على من أنزل عليه نون والقلم وما يسرون وعلى آله وصحبه وخديمه. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant yàlla mi nga xam ne moo xamle jaare ko ci xalima xamal doomu aadama lu mu xamutoon. waaye maa ngi julli di sëlmal ci ki nga xam ne ci moom lañ wàcce nuun wal xalam génn ci bikk ak li bikk di bind. julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nu am mbégte toog fii fas yéene ànd ak yéen ci jataay boo xam ne dafay jëm ci xasida, muy ñu war a waxtaane xeetu xasida yi ak nag naka lañ ko war a mën a jëfandikoo, naka lañ ko war a jànge. loolu nag bala ñoo tàmbali danañ taarif lan mooy xasaayit lan mooy xasida soo ko ñëw nag ci xeetu xasida yi. xasida danañ ko indi ci baat bi rekk ci étymologie, waaye danañ ko indi ci istilaax te mooy ñi nga xam ne xam-xamu arut da leen a ñor ñoom définition biñ ci joxe. waaye nun fii ci biir murit gi bu ñu waxee xasida dégg-dégg bi ñu ci am ak jubluwaay bi ñu ci am danañ ci ñëw. kon xasaayit baatub jamu la, maanaa pluriel la. benn baat bi mooy xasida mooy singulier bi. baat bi nag mi ngi jógee ci xasada jublu na, yaqsudu dana jublu, alxasdu ak jublu. su ko defee xasida mooy li nga jubloo wax ci loxa ci étymologie, moo xam way la wala wesar. bu dee ci istilaax nag ñoom dañu wax ne xasida mooy lu mat ñetti bayit jëm kaw. loolu benn riwaaya la ci, am na ñu ne mooy lu mat juróom-ñaari bayit jëm kaw, am ñu ne lu mat fukki bayit jëm kaw, am ñu ne lu mat fukki bayit ak juróom benn jëm kaw. loolu mooy xasida boobu nag mooy almashhur, mooy bi gën a siiw. ba noppi nag doon lu nu peese ci balance u arab yi nga xam ne fukk ak juróom benn lañ. su ëppee balance bañ ko teg ëpp guñ nanguwul ci ñoom du baax, bu manqué guñ ko nanguwul ci ñoom du baax. balance yooyu ñuy nattee nag mooy bahru yi: bahru tawil, bahrul madid, bahrul basit, bahrul waafir kaamil, ba fukki bahru yi ak juróom benn mat. kon xasaayid wala xasida mooy lu mat fukki bayit ak juróom benn jëm kaw. loolu mooy almashhur, mooy li gën a siiw. kon fal xasidatu hiya mansumatun qusidat, mooy ay wax yu nit ki di wax nose ko, di ci wax yëg-yëgam te jubluwaayam di ci feeñ. kon xasida mooy ay wax yu nit ki def di ci wax yëg-yëgam te nose ko te jubluwaayam di ci feeñ. léeg-léegi am na lu ñuy wax an nasm, mooy wax joo xam dañ koo peese nga xam ne mën nga koo neexantal, da nga ko mën a neexantal. am na lu ñuy wax ashihru,
hiya al kalaamu al muxafi ala tariqatin maxsuusin bil xasdi léeg-léeg it xasida nekk wesar mooy li ñuy wax an nasr nga xam ne kenn jéemu ko peese wala ngay takk ñaata bind la waaye ci biir an nasr nag dafa am lu ñuy wax as sajon te mooy tolloole sëriñ bi li ëpp ci ay nasroom dafa day am as sajon kon lii mooy xasida waaye da ngay gis ne ay bayit ñooy formé wu xasida mën a am bu dee benn bayit ñu ngi koy tuddee mufrad wala yatim bu dee ñaari bayit ñu ngi koy tuddee natfa wala tawmaani bu ko defee nag ñi ne xasida mooy ñetti bayit jëm kaw ñooñu kon lu weesu ñetti bayit xasida lañu koy tuddee ñu ne juróom-ñaari bayit jëm kaw lu weesu juróom-ñaari bayit jëm kaw xasida lañu koy tuddee ñu ne fukki bayit jëm kaw lu weesu fukki bayit moom lañu koy tuddee ñu ne fukki bayit ak juróom-benn jëm kaw lu ko weesu xasida lañu koy tuddee loolu mooy xasida sëñ bi nag léeg-léeg nga gis kon am na lu ñu tuddee xitaa mooy lu weesu ñaari bayit ba noppi te àggul ci xasida loolu xitaa lañ koy wooyee léegi-léegi sëñ bi nga gis ci ay xasidaam lu mu tuddee xitaa kon loolu mooy xasida su ko defee nag nun nag fii suñu waxee xasida ci milieu murid bi ñi ngi ci jublu mbindum Sëriñ Tuubaa yi mu way wala mooy sar ko jëmale ko ci yàlla di ko tagg di ko sant di ci tuub di ko ci jéggalu di ci toroxlu ci kanamu boroomam di ci wane ubudiyatam waaye fii bu ñu waxee xasida mooy li Sëriñ Tuubaa bind jëmale ko ci yàlla di ko ci wétal ak di ko ci tudd muy zikrullah ak yi mu def jëmale ko ci def ko ngir jihaad ci yoonu yàlla ak yi mu bind moo xam way la wala wesar la def ko ngir ñaan yàlla muy yi mu def jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg di julli ci moom di jaayanteeg moom di ci leeral sunnaam di ko ci haddiyaal di ko ci bigal di ko ci liggéeyal te mooy liggéey boobu nga xam ne moom lay wax ne axdimuhu bin nasmi wa nasri maa dumtu xaadiran alal kalaami waaye bu ñu waxee xasiida ci milieu murid bii mooy yi Sëñ Tuubaa bind moo xam way la wala wesar la jëmale ko ci jullit ñi di leen ñaanal di leen laabire di leen dénk muy lu ñuy jàng di ko jaamu yàlla di ci sàkkoo jege yàlla di ci sàkkoo tiyaaba muy bégloo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di merloo seytaane fu ñu koy jàngee mu doon lu gaaw lool ci defar nit ki ak àggale ko ci yàlla waaye xasiida yi bokk ci kaawteefu sunu borom yi waaye bokkit ci muxjisaatil mutaaxira ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama da ngay gis sëñ bi naan waccal haadihi alxuruf bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa baaraka min ayatika wa muxjisaatihil mutaaxira moo tax sëñ bi nee na mbooleem lim bind tàmbalee ko ci xaama jay sa sin te mooy 1895 yuy dem ci géej gi ba ci mujjantaloog bak sa sin ca gànnaar fukki at yooyu Sëñ Tuubaa nee lépp lim ci bind mi ngi bokk ci kimtaanu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak kawte fi suñu borom kon képp kuy jàng xasiida yi Sëñ Tuubaa yi yaa ngi tudd yàlla yaa ngi sant yàlla yaa ngi wétal yàlla yaa ngi jéggulu yàlla yaa ngi tuubal yàlla yaa ngi ñaan yàlla waaye yaa ngi tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallama waaye yaa ngi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yaa ngi ñaanal jullit ñi bare na nag ay tur kon yii mooy xasiida yi Sëñ Tuubaa yi moo tax Cheikh Ibrahima Diop almasri nee na raaxat xasaiduhu wa raaxa kalaamuhu fa bi lafsihi dur nasim li man naqal loolu yépp ci xasiida yi la jëm nee na xasaiduhu xad axjalat kulla munshiin tawaalifuhu minha stabaana almasailu bi fiqhin wa tawxidin atat maxa tasawufi salaalima yarqaha labibun wa aqilu loolu mooy mbindum Sëriñ Tuubaa
bi nga xam ne mooy xasidaam yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane moo tax Cheikh Ibrahima Diop nee na walahu xasaidu xat wanat an misliha ahlul hijaasi wa man bi kulli mawaadi Sëñ Tuubaa daal am na ay xasida yoo xam ne xasida yu mel noonu ñooñ ijaas ak fu waay mën a nekk ci barab bu mën a doon lottu nga ci xasida yooyu nag dafa nekk ay xaaj nekk ay xeet am na ci yoo xam ne nii tudd yàlla képp moo ko tax a jóg dikkar la am na ci xasida yoo xam ne sant yàlla képp rekk dong moo ko tax a jóg am na ci xasida yoo xam ne jihaad rekk moo ko tax a jóg am na ci xasida yoo xam ne ñaan rekk moo ko tax a jóg am na ci yoo xam ne toroxlul yàlla rekk moo ko tax a jóg am na ci yooyu tawassul moo ko tax a jóg am na ci yooyu tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tagg yu rafet moo ko tax a jóg waaye am na ci yoo xam ne julli ci yonante bi képp moo ko tax a jóg waaye am na ci yooyu tagg yonante bi yuñ mixé la ak julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaye am na ci yooyu julli ci yonante bi la yu ñu mixé ak tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam liyam tidaaxun bis salaati musija usalli alayhi bi mathin mulih bi madihin mulih am na xasid yooyu jaayante ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg ak tagg yàlla ak tagg yonante bi waaye noonu la amee xasid yoo xam ne ko tax a jóg mooy at tahaddusu bi ni'mati sant xéewal yi ko suñ borom def mu di ko tudd am na ci yoo xam ne nag laabir rek ak dénkaane ak ay joxe orientation moo ko tax a jóg am na ci yoo xam ne déeyaale ak yàlla moo ko tax a jóg am na ci yooyu sant yàlla moo ko tax a jóg am na ci yoo xam ne tuub moo ko tax a jóg am na ci yoo xam ne jéggulu yàlla moo ko tax a jóg yooyu yëpp ci xeetu xasiida yi la am na nag yoo xam ne sëñ bi da koo mixé nga xam ne day boole tagg ak sant yàlla loolu lu mel ne muqaddamatul amdah xasiida la ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sant suñ borom ñaar yooyu la ci sëñ bi boole te loolu sëñ ci baa da ko waxal boppam nee na ila nabi wajaxtu matxan musija bi sukri waxoo bil amaani imtasaja jëmale naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay tagg yoo xam ne dama koo jaxase dama koo kooj dama koo mixé ak sant te xasida yooyu nag dafa mixé wu ak sécurité xasida cant yooyu wax naa ko sànq ci muqaddimat am daa moo tax sëñ bi ne xasattu sukkurallaahi sukkuran mutayyiban uxaatibu xayral xalqi bil xalqi wal xulqi maa ngi am intention am ak juglu ci sant yàlla ci biir xasida muqaddimat am daa gi cant gu teey waaye may waxanteeg yonent bi nag ci ay jikkoom ak ni ko yàlla bind loolu tagg la katabtu wa xasdi sukkur rabbi muxaatiban liman xubbuhu an kadkali sax-saxat dunya danka kon mi ngi noonu kon gis nga am na xasiir yoo xam ne tagg yonent bi ak sant yàlla tagg yonent bi ak sant ko waaye noonu la amee xasiir yoo xam ni xasiiday tagg la ak julli ci yonent bi lu mel ne Bichri tagg ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg ni mu ko waxee liyam tidaaxun bis salaati musija am naa xay xasiida tagg yoo xam ne dama ko mixé ak julli ci yonent bi wa hamdi rabbiya wa sukriyam tasaja am na xasiida yooyu ci xeetu xasiida yi sëriñ bi da ciy boole sant yàlla ak déeyaale ak suñ borom lu mel ne wakaane xaqan sant yàllaa ngi ci waaye déeyaale ak suñ borom mi ngi ci waaye ñaan suñ borom mi ngi ci ñett yépp su ma bañ toon guddal danaa leeral ni ko sëñ bi indee ci biir xasiid ak wakaana xaqan noonu la amee ay xeetu xasiid yoo xam ne li ko tax a jug mooy ñaan ak tawasul lu mel ne sindidi ci la bokk lu mel ne tuxfatul mutadarrihina yooyu yépp ñaan ak tawasul moo ko tax a jóg am na yoo xam ne nag da ciy tagg yonent bi di ci sant yàlla wax naa ko sànq am na ci yoo xam ne nag li ko tax a jóg mooy sant yàlla rek
ci xéewal yi ko sunu borom defal am na ci xasidaam gu wax naan xasabtu fi hada nasmi shukra rabbi ala ma awlaani min an niami saaxiriyati wal baatinati mu ne way wii li tax ma def ko mooy sant saa boroom ci xéewal yi ma jox ci xéewal yi feeñ ak xéewal yi nëbbu am na ci yooyu ci xasiida yi ci xeetu xasiida yi sëñ bi daf ci julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye en même temps mu ci sant yàlla lu mel ne xasiida ak Nuuru Daarayni ñaar yooyu moo ko tax a jóg julli ci yonante bi sant sun borom am na yoo xam ne nag ñaan ak cant la ciy boole loolu ba tey ci xeetu xasiida lay ñaan yàlla ak sant sun borom lu mel ne xasiida ak Matlabul Fawzayni ñaan ak sant moo ko tax a jóg waaye am na ci xasiida yoo xam ne sant yàlla képp rek moo ko tax a jóg waaye nag ci biir cant googu ci xasiiday cant yi day ñaari xeet am na xasiida yoo xam ne sëñ bi da ko def ngir sant ci état bu géej gi ak xasiida yoo xam ne sëñ bi da ko def ngir cant ginnaaw géej gi ñoo bokk nag di xasiiday cant mais contenu cant gi bokkuñu xasiida géej gu ngeen gis muy xasiida ak cant lu mel ne asiiru cant ko tax a jóg lu mel ne rumna yu bari cant moo ko tax a jóg waaye cant googu bokkut ak xasiida yi nga xam ne sëñ bi da koo def ginnaaw géej gi di sant bu dee xasiida yi géej gi mooy lan assukru ala ma yusbiru alayhi sun borom teg la nattu nga gërëm nattu ba gërëm balaa ba di ci sant yàlla di ci delloo yàlla njukkal bu dee xasiida géej gi cant googu la bu dee xasiida yi ginnaaw géej gi nag yu cant yi moom sëñ bi da ciy cant xéewal gi ko suñu borom defal léegi-léegi mu ci tudd xéewal yooyu di def at tahaddusu bi nixmati moo tax ñaari xeetu cant yooyu jar naa xàmmee cant gi nga xam ne xéewal la gu la suñu borom defal la nga di ko ci sant wala suñ boroom xéewal yi mu la def nga di ko tudd di ko ci sant ak cant gi nga xam ne nag mooy xasiida géej gi nga xam ne moom balaa yi ngay sant yàlla nattu yi ngay sant yàlla te mooy ashukru ala ma yusbiru alayhi xasiida cant yooyu moo tax sëñ Tuubaa ne sintul xasaida lil wahaabi askuruhu biha wali xaada maa faaxa kulla masnooni wali xaada maa xat faaxa kulla masnooni man ndaxe na peese na ay xasiida yoo xam ne nii dama ci sant sama borom mi nga xamee ne moo ma jox lu kawe bépp njortu sintul xasaida fiikum shaakiran ba ni mu jeexee sintu lahu xasaida shakuri walam yusal bi raafiin shakuri yooyu mooy xasida yi cant yi mbooleem xasida yi géej gi daa bokk ci xasida yi nga xam ne sëñ bi da ciy sant yàlla jaare ko ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mbooleem xasida yi géej gi sant yàlla jaare ko ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama xasida yi géej gi moom itam sukkurullaahi alal balaayi moom la xasiid yi nga xam ne mooy xasiid yi nga xam ne ginnaaw xama bokk seen tey xasiid ak sa cant yooyu xasiid ak at tahaddusu bi nixmati ndeke wa amma bi nixmati rabbika fa xadis kon xasiid yi ginnaaw géej gi yëpp yu sant yi mooy at tahaddusu bi nixmati moo tax Sëñ Tuubaa wax ne inni muhaddisun una bi niamika isxuttani wa kunta lii moo tax mu naan sakartu ala nabi muhaddisa maa xaadalii fa xaddisa maa ngi sant yàlla ci yorante bi di tudd xéewal gi ma suñu borom jox diirub suñu borom la ma womatee wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis waaye nag am na beneen xeet bu weesoo xeet bii di xasida cant am na xasida yoo xam ni xasiday tudd yàlla képp rek la moo tax sëñ bi naan faasat xilaami bi dikrillaahi musamanin
wa faata alayya fi daarini wallahi mboolem xasida yi nga gis ñu ne la ci xasaayid fulk yi la bokk fulkul masoon mboolem xasida goo ci gis rek la ci ëpp xasida dikr la xasida tudd yàlla la moo tax mu tuddee ko al fulkul masoon al masnuu min dikril masoon nga xam ne ci sikkar yu ñu ñoŋal ci la ko sëñ Tuubaa defaree te nag sëñ Tuubaa nee na sama làmmiñu tudd yàlla ak sama làmmiñu sant yàlla dañoo ànd ñoom ñaar di leer gu dëppoo ba àgg aras ak kursiyu lisaanu dikri wa sukri raafaqa lil arshi wal kursi nuuran waafaqa kon tey bu ñu la bëggoon a wax ne lan mooy xasida yi tudd yàlla rek neel xasida boo gis ci fulkul masoon rek ci loolu la bokk yi ci ëpp ndax ci ad dikrul masoon la ko sëñ Tuubaa defee te moo ko waxal boppam al fulkul masoon al masnuux min a dikril masoon am na ci xasida yoo xam ne jihaad rek moo ko tax a jóg ñeenti xeeti jihaad moo am ñett yépp sëñ Tuubaa pratique na ko ba mu des benn mooy jihaad gàdd fetal wala jaasi wala xeej di xeex waaye yeneen ñett yépp sëñ bi def na ko kon am na xasida yoo xam ne jihaad rek moo ko tax a jóg moo tax sëñ Tuubaa ne sintul xasaida awaaman mujahadatan liman bihi bixtu kax masturan unida man de xanaa peese naa ay xasida ay at ngir lan mujahada ngir jihaad ngir jëm yàlla mi nga xam ne jaay naa ko ñaar fukki yëf ak juróom-ñett kax muy nag loo xam ne dama ko yu limu la yuñ nëbb yuñ suturaal kax bii moom la sëñ Tuubaa di junju ci wa kaana xaqan naan faaraxtu jumlatan min al mubaahi li man kafaaniya sawin nu baahi tàqalikoo naa ak lim yu daganoon ma tàqalikoo ak moom ngir jëmm yàlla mi ma fegal ñiy bow askuruhu wa xaadili ibdaala maa ngi koy sant ndax ba ma bàyyee loolu jumlatan min baahi ba ma ko bàyyee suñ borom jox na ma lu wottee loolu kama kafaanil harba wal jidaala yàlla fegal na ma guerre fegal na ma werante daal ne subhanahu wa huwa alkarimu walhamid foofa la dëxëj nag kax gi boo jëlee baatu karimu ak xaadam dellu xamidu moo lay jox kax bi sëñ bi da way ci wakaane xaqan booba ñaar fukki mbir la ak juróom-ñett mooy jumlatal mi bu baax yi waaye sëñ bi da ko mujj yokk ci juróom ba mu nekk laaj kon xasiida yi sëñ bi defar ngir jihaad moo tax yenn xasiida yi taxawaayu jihaad moo tax mu ne wali am daahi jaxalta ka jihaadi kulla mujahidin hadayta sàc jihaad kama midaadi bihi wa xalimi jaalta misla asufin wa asumi yow yàlla def nga sama xalima ak sama daa mu mel ne ay jaasi ak ay fett loola ci cadre xasiida yi jihaad yi la am na xasiida googu Sëñ Tuubaa bind ma ngay wax ci mujj ga naan sintu xasiidati tihi jihaada mujaddidan biha haada man de xanaa xasiida gii ngir jihaad muy xasiida ak laysal birru jahadtu xablu bil midaadi wal xalami li wacci man li raada kula man salam jihaad naa ca njëkk ci sama xalima ak sama daa ngir jëmm yàlla may jihaad sama xalima ak sama daa ngir jëmm yàlla ma fegal képp kuy tooñ kon mi ngi noonu xasiida yooyu yëpp xasiiday jihaad la am na xasiida gu mu wax naan haadihi xasiidatun biha jaadaltu ahlal kitaabi wa biha xaataltu te way wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hi asadu mu ne xasiida gii man Sëñ Tuubaa ci laa def mujaadala ak ahlul kitaab yahuudi ak nasraani ci xasiida gii laa doon xeex ak ñoom xasiida googu Sëñ Tuubaa naan nasaxtu yowmal arbaxaay fil buhuri xasiidatan misla ramaahin fi nuhur sos naa bisub àllarba defar naa ci ak xasiida ci biir géej gi xasiida goo xam ne daa mel ne ay fett ci noon yi kon yii ci xeer la ci xeetu xasiida yi waaye nag am na yeneen xeet ci xasiida yi yoo xam ni xasiida yi xidma la xasaidul xidmiya lu mel ne bidaayatul xidma nga xam ne ñu bari dañ ci juum
ndax tur wi da leen di nax bidaayatul xidma mooy tàmbali liggéey bi am nañu jàpp ne mooy xasida sëñ Tuubaa njëkk bind déedéet loola sëñ Tuubaa li tax bidaayatul xidma mu tuddee ko bidaayatul xidma mbir la sëñ bi bind na ay xasida lu bari ay at yu bari soo ko sos bidaayatul xidma nag dafa ubbi paas bu bees xam nga biir dundu sëñ Tuubaa dafa am ay rupture bidaayatul xidma nag dafa am rupture bu amoon ba sëñ Tuubaa ubbi paas bu bees nag tàmbaliwaat leen nag moo tax mu tuddee xasida ga bidaayatul xidma xasida ga njëkk ginnaaw rupture boobu kenn ku ne xam na ne sëriñ bi واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم